Alham Production. Dobe Pro. Do you down ginnaaw ñoo ngi ci way ñoo ngi try muy naaw man du ma daw. Le travail continue toujours. On enchaîne avec Ndiaga Wade. Il va interpréter la chanson de Pape Diouf, Dignité. Numéro 13, Ndiaga Wade. Il nous vient de Gandon, Saint-Louis. ngir alal dunu bee wurus xaalis bali bu door lu ma manti am dignité ma ko gënal may ma wurus may ma xaalis bali bu door lu ma manti am sincère ma gënal may ma wurus may ma xaalis bali bu door lu ma manti am sincère ma gënal bali bu door lu ma manti am dignité ma gënal may ma wurus may ma xaalis bali bu door lu ma manti am dignité ma gënal may ma wurus may ma xaalis bali bu door lu ma manti am sincère ma gënal Cheikh Omar mu ngi dellu foor lu ma manti am sincère ma gënal Mama Laaji Maalik sa Tiwaawan lu ma manti am dignité ma gënal Mama Laaji Maalik sa Tiwaawan lu ma manti am sincère ma gënal xoolal ma Cheikh Omar mu ngi dellu foor lu ma manti am dignité ma gënal Ahmadu Bamba mu ngi Tiwaawan sincérité moo ma gënal waaw personnalité fidélité
ma gënal waaw waaw dignité personnalité fidélité dignité moo ma gënal waaw waaw ay waay oto bi lool lu mu riis moo ma gënal kër yi bari lool ak bëri sa riis nga amul riis waaye moo ma gënal dignité boo ko amee dama ko laay dignité boo ko amee dafa ko laay soo ko amee nga ko du laa dignité boo ko amee dafa ko laay waaw kër yi bari lool ak wëri sëriis nga mooy bu riis waaye moom a gënal kër yi bari lool ak wëri sëriis nga mooy bu riis bi jéem a gënal waaye personnalité fidélité moom a gënal looy waaye dignité personnalité sincérité dignité moom a gënal dignité soo ko amee danga ko Dara Wade Diack yëkku ci songum xeer ñu ko ren na gën ak manaaf ñooñu ñooy sa mam Dara Wade Diack yëkku ci songum xeer ñu ko mën ren na gën ak manaaf mais Ndiaga tu as chauffé la salle mon cher frère lu ko waral interpréter chanson Abdou Guité interpréter chanson Pape Diouf est-ce que yomb na tu me réponds non yombul trop métti na trop yombul quoi non yombul et tu as assuré ouais. Et le moral est bon Ouais. merci Ndiaga merci Alham Production merci Micro d'Or merci à tous les candidats et ces candidates li leen di foon seen quart de finale la fii la xewoon au niveau des échos d'Alham Production de Alham TV gërëm naa bu baax a baax suñu cameraman yi rafet yi nga xam ne macha allah mention spéciale à vous je vais commencer par Petit Jean merci mon très cher frère de ma la fàtte benn yoon merci mon expert de guerre mon armée de guerre un homme que je respecte beaucoup Big Mass maa ngi lay kontaane merci à toi Cheikh mon ami de valeur et de fidélité merci à nos musiciens yi nga xamante ne ñoo jàppoon ci combat bi merci Jean liggéey bi rafet na ci wàllu technique bi merci à tous ceux qui ont participé pour la réussite de cette belle événement merci seen xarit la woon seen doomu ndey di jëfandal la woon mais le travail continue incha allahu taala à très bientôt le 2 incha allahu taala ñu nga fee ca Kangeni bu soobee yàlla ci demi-finale bi ak yeneen xale yoo xam ne macha allah Kangeni lañ jëm def ko plein air xale yi ñëw sànnee ko y aura des grandes surprises incha allahu taala le travail continue toujours avec Alham Production la télé du Nord Alham TV incha allahu taala kontaan nañ bu baax a baax bye bye je vous love je vous kiffe à très bientôt.